yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. ngi ndokkeel ñépp ci weeru màgg wu tedd wu sell wi ñu nekk di ñaan yàlla mu nangul nu mbooleem liñ ci jëf te jéggal nu mbooleem rëcc rëcc yi ñu ci dab di sant yàlla bu baax ci li weesu lépp di ko ñaan bu baax li ci sun kanam mu defal nu ci tawfeex ak xéewalam yu yaatoo yaatu niñ ko baaxoo defee rek ci at mu jot ci waxtu wi ginnaaw kuréelu Al Wafa bu tànnee thème yu am solo yoo xam ne yaakaar na ne dana amal njariñ jullit yépp waaye lu jéggi loolu sax dana amal njariñ mboolem képp kuy doomu aadama rek mu tànn thème yoo xam ne jàpp na ne dana am njariñ ci réew mi wala lu jéggi bitim réew mu tànn ay woroomi xam-xam yoo xam ne danañ mën a jëmmal thème yooyu ba àdduna bépp jariñoo ci noonu lañuy def waxtu wu nekk ci noonu nag lañu tànne kenn ci boroom xam-xam yooyu koo xam ne kenn la ci dëkk bi gan la waaye ni ñuy dalale gan ñi moom tey kiñ dalal mën naa dalal képp koo xam ne da ngay ñëw ci Al Wafa ndax kenn la ci doomi Daarul Muxti muy Serigne Cheikh Diop docteur Serigne Cheikh Diop moom lañu war a àndal ci waxtaan wi tey njëkk ñu koy jox kàddu gi rek ñu wax ay jaar-jaaram ak yëngatoom niñ ko waxe kenn la ci doomi Daaru Muxti fii ci dëkk bi di Daaru Muxti fii la ganee jamono fii la yaroo fii la jànge ci école Serigne Modou Habib bi ci suñ ginnaaw fii la jànge mbooleem lim jàng ci wàllu primaire yépp fa la ko jànge ba fa la amee entrée en sixième ginnaaw bi mu dem ci CM sëñ Mahmoudan foofa it fa la defee sixième ba troisième fa la amee brevet ginnaaw loolu mu dem ci lycée Mame Thierno Birahim foofa la amee bac kon li ñu waxoon ne ganuk tey gi ku mën a dalal gan ñi la feeñ na ci ay jaar-jaaram ndax fi la jànge primaire ba am bac ginnaaw bi mu amee bac nag la bàyyi ko Daaru Muxti dem Thiès ci université bu Thiès mu inscrire ci faculté de médecine foofu la wéyale am njàngam fa la defee première année ba juróom-ñetti at yi ñuy def ci fac médecine yépp foofu la ko defee li ñuy wax médecine générale am lépp foofu la ko defee yàlla àtte ci janvier 2017 yàlla dimbule ko mu def thèse doctoram ngir am grade docteur d'état en médecine ci 2017 boobu la ko def yàlla def mu nekk médecin généraliste ginnaaw loolu nag mu amoon ay yéene ngir def spécialisation ci même année boobu di 2017 ci la inscrire ci bi ñuy wax DES nga xam ne ci at moomu la ko université bu Thiès njëkk a ubbi nga xam ne moom mii ci ña fa njëkk a inscrire ci la bokk DES mooy DES te mooy diplôme d'études spécialisées en neurologie et andrologie foofa ci université bu Thiès boobu la ko defee urologie bu ñu ko waxee mooy lépp loo xam ne dafa jëm ci tawati yu aju ci wàllu rein prostate ak lu mel ne tuur ndox andrologie mooy lépp loo xam ne dafa aju ci wàllu ñàkk am doom ci góor wala ngóoro wala yu demee noonu yàlla dimbale ko ba ci 2022 ci la soutenir mémoire am pour nekk chirurgien urologue ginnaaw loolu it mu wéyal am njàngam ci août 2022 mu inscrire ci université Cheikh Anta Diop ngir def benn formation bu am solo boo xam ne dina ko may mu am diplôme médecine légale et expertise en dommages corporels et réparation diplôme boobu ci ñetti at la koy def
yàlla def na ne mi ngi ci 3e année ñuy ñaan yàlla mu mottali ko te dimbale ko ci ba mébét yim ci am yépp suñ borom mottali ko. nii ñuy wax ak yéen it mi ngi ci hôpital régional Amadou Sakhir Ndiéguène bu Thiès ci service urologue foofu lay yëngutoo. yal na yàlla mottali mbooleem ay jaar-jaaram. kon tey moom lañ fas yéene àndal waxtaan wi ci thème bu am solo bii mu fas yéene ànd ak ñun mooy xeeti tawat yi nga xam ne day aju ci tuur ndox tubaab di ko wax les maladies prostatiques loolu la fas yéene ànd ak ñun. ngir njëkkanteeg waxtu wi rek ñu fàttali ne ëllëg incha allah danañ dalal Serigne Mbacké Madina Fall ci thème bu am solo moom it muy blanchissement d'argent et ses conséquences sur l'économie nationale. jéem a lewal alal ju lewut ak yan jafe-jafe la mën a jur ci koom-koomu réew mi suba incha allah daañ ci ànd ak Serigne Mbacké Madina Fall. bu fekkee juróomeelu bis bi danañ ànd ak professeur Serigne Mbaye Cissé moom it ci thème bu am solo al islam wal qawaninu duwaliyatu lil harb mooy l'islam et le droit international humanitaire l'islam ak doxalinu xare ci àdduna bi danañ ci ànd ak moom. juróom-benneelu bis bi danañ ànd ak ingénieur Serigne Mohamed Diop moom it mu war a waxtaane dayub mbind ci xam-xamu xarale yi ak naka lees di def ba àggale ca mbindum sëriñ bi moom dana ànd ak ñun ci loolu incha allah. ki nga xam ne mooy tëj semaine bu njëkk bi ci juróom-ñaareelu fan bi mooy Serigne Mouhamad Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadul Muftada mu war a ànd ak ñun ci thème bu am solo moom it ci al bayu wa shira fil fiqhil maliki jaay ak jënd ci ngirum imam Malik incha allah. kooku mooy tëj ayu bis gu njëkk ji. ñu ñaan yàlla bu baax mu dimbale Serigne Cheikh ba lépp loo xam ne bëgg na koo leeral mu leeral ko ni mu ko bëggee te defal ñu dégg ko te jariñoo ci xam-xam yu baree bari. salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bismillah. A'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin. Sayyidina wa mawlana Muhammadinil makin. Wa alihi wa sahbihi dhawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñi ngi nuyu mbooleem ñi ñuy déglu ak fu ñu mën a dégloo rek moo xam ñi teew fii wala ñi ñuy déglu ci xarala yu yees yi ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaare di am mbégte nag moo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem ci teew ci jataay bu am solo bi nga xam ne jataayu xam-xam la di jataay boo xam ne ñi muy jariñ ëpp na lool ñi ñuy gis di jataay bu ñu bari di xaar ci weeru koor bu jot ndax li mu làmboo ci ay njariñ kon ñi ngi am mbégte bu baax a baax di sant it ñi nga xam ne ñoo xalaat bi di ci dugal thème yu am solo yi. Damay wax ne sax ñun dafa mel ne dañoo waroon a fay ngir ñu am jataay bi ndax lii ñuy may ngir ñu waxtaane ci tomb bi ñu bëgg a waxtaane lu am solo la te ñun ñoo waroon a daw jëm ci occasion yi ngir mën ko am kon bu ngeen ñu ko yombalalee tey duñ def lu dul sant leen ci waaye it gërëm leen ci bu baax a baax a baax kon ñi ngi sant bu baax ñi taxawal kuréel gi di Al Wafa muy lu ñu xam nag ndax yàgg nañoo toog fee di déglu borom xam-xam yi daan dalal fii ay ati at ci ginnaaw kon lu am solo la di beral nuyoo rek suñu sëriñ ndax gis nañ fi ay kilifa yu fi nekk ndax kilifa moom dañuy wax ku la xamal wenn araf sa kilifa la te fii am na fi ñoo xam ne li ñu xamal ëpp na ay arafi araf ma nim ci rek sëñ Moustapha Ndiaye sànq bi ñu toogee rek ñu ngi ci doon waxtaan waaye jaar naa ci moom jàng fa ay téere yu bari yu am solo waaw yoo xam ne mënuma koo lim te loolu lu am solo la loo xam ne ñu ngi ko ci sant di ko ci gërëm li ñuy wax reconnaissance
nit da nga koy am ci ku la xamal arab rawatina nag ku la xamal lu baree bari ci xam-xam. ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko siyaare di nuyu ak a siyaare ki nga xamee ne xëy na bu ñu toogee fii yàlla ci moom la ko jaarale xëy na muy sëriñ Cheikh Sour ndax ci moom moo njëkk a contacté woon doon ma waxtaan wi kon ñu ngi koy nuyu bu baax di ko siyaare muy ku baax it di ko bëgg lu baax ànd ak sëñ ki ma àndal nii sama wet muy docteur Papa Makhtar Fall moom nekk chirurgien orthopédiste traumatologue ci hôpital général bu Grand Yoff maa ngi koy nuyu bu baax te di ko siyaare di ko sant ci gunge gi waxtaanu tey wi nag dañ ko tënkoon ci li ñuy wax feebar yi laal prostate nag thème bi dafa am solo te yaakaar naa bu ñu duggee ba ci biir waxtaan dinañ xam ne lu ñu war di waxtaane la saa su ne ndax feebar yi koy laal xaw nañ bari waaye mënees na koo tënk ci ñetti feebar dinañ ci dikk bu ñu duggee ba ci biir waxtaan wi waaye bala ñoo tàmbali ndax bu ñu nee feebar yi laal prostate daañu wax ni ñu bëgg a tërale waxtaan wi muy di ñu wax lan mooy prostate ndax ñu xam mooy lan ñu xamaa li it nag ne prostate moom ana lan lay jëriñ feebar yi koy laal yan façon feebar la ndax jafe-jafe yi mu mën a am bokk na ci muy wàllu tuur ndox naka lay feeñee ak feebar bi moom naka la mën a yokkee évoluer ñox yan complication la mën a am lan moo koy indi naka lañ koy faje ak naka lañ ko mën a moytoo defe naa bu ñu tënkee noonu waxtaan wi dinañ mën a wax lu baree bari li ci des nag laaj yi bu ñëwee dina ko mën a mottali fi ñuy tàmbalee mooy prostate yenn saa yi da ngay dégg ku ne dama amee prostate kon baax nañu leeral lan mooy prostate nag bu ñu yemee ci tur bi rek moom du feebar waaw bu ñu yemee ci tur bi rek du feebar waaye prostate ab cër la ni ki nga xam ne dañuy am loxo ab cër la am ay nopp am bakkan am ay tànk am res am roño muy rein noonu la ñuy amee prostate kon ab cër la waaye du feebar waaye nag waxiin wi mooy dama amee prostate liñ ci jublu ñoom mooy dama am feebaru prostate waaye jëmmi tur yi moom du feebar ab cër la mu nekk cër boo xamee ne jigéen du ko am moom góor rekk a koy am kon jigéen moom mënta am feebaru prostate ndax moom amul prostate loolu nag ab séddale la bu sunu boroom séddale waaye maandu la ci séddale gi ndax jigéen it am na loo xam ne ñun góor ñi amuñu ko ñun am nañ lu jigéen amul muy prostate ay feebar man koo dal jigéen it am na lu ñu amul ñu muy butitu njurukaay ñoom am nañ ko ñun amuñu ko te foofu it feebar dafay dal kon prostate góor rekk a koy am góor yépp a koy am nag muy cër bi moo xam xale bu ndaw bi waxambaane wi màggat mi ñépp a koy am ab cër la cër boobu mi ngi nekk ci naq bi lay nekk ci suufu paftan bi paftan mooy fi gaanuwaay mi di dajaloo ñu koy wax vessie moom olof di wax paftan ci suuf paftan bi lay nekk te benn lay doon maanaam kenn du ci am ñaar benn rek lañ ci am paftan moomu nga xamee ne mooy dajale gaanuwaay mi mooy tuur ndox mi waaw bu ko dajalee ba mu war a génn yoon wu muy jaar pour génn ci biti ngir nit ki mën koo génnee buy jaar ci yoon woowu day romb prostate bi da koy romb loolu kon mooy tax bu ñu amee benn feebar bu laal prostate feebar boobu mën naa feeñ ci gaanuwaay
ndax fi ndox mi di jaar di génn day jaar ci digg prostate bi génn mu nekk cër boo xam ne day màgg looy gën a jëm ci kaw ci ay at muy gën a màgg kon ni mu toll ci gone gi bokkul ak ni muy toll ci waxambaane bi mën naa bañ a bokk ak ni muy toll ci mag mi ci màggat mi waaye mën na am ay wuute yenn saay ndax mag mën naa nekk mag ba noppi am prostate boo xamee ne day normal loolu luy am la te dinañ ci dikk insha allah ci biir waxtaan kon loolu mooy prostate moom nag mënut a ñàkk ndax fi mu nekk foofu dafa am lu muy liggéey dafa am mel ndox mu muy togg moom prostate ndox moomu muy togg dafa am solo lool ci góor ndax mooy tax muy mën a am doom ndax doom ginnaaw dogal sama borom ndox miy génn muy wallax njaan yi nga xamee ne waa yàlla yi ñoo koy togg defar ko wallax njaan yooyu dafa war a jaxasoo ak yeneeni ndox ba tax na nit ki bu génnee maniyu boobu mu génn boo ko xoolee dafa am ay yu baree bari yu ci nekk du wallax njaan kese wallax njaan moom la ñuy wax spermatozoïde du loolu kese waaye wallax njaan la day jaxasoo ak ndoxum meneen ndox liquide séminal ak prostate boobu mooy tax da koy may doole ngir muy man di dox da koy it protéger ci yu baree bare kon loolu mënta ñàkk ci góor ngir mu am doom ba tax na boo ko dindi woon tey góor dina jafe lool ci moom mu am doom boo ko dindee mu am doom nag laa wax ndax li tax may préciser am doom mooy ca kanam buñ ci yeggee ci traitement yi ca faj bi naka lañ koy faje xëy na dinañ soxlawaat dellusiwaat ci waxin wi ñuy wax ni moo tax may anticiper kon loolu mooy prostate léegi nag bu ñu waxee feebar yi laal prostate yan la ñetti feebar yi mooy yi ci gën a fës ñett bi ci jiitu mooy li ñuy wax infection mooy doomu jàngoro boo xamee ne day ñëw ci prostate bi def fa benn infection xam nga doomu jàngoro mën naa nekk ci xëtër muy poumon mën naa nekk ci rein muy roño mën naa nekk ci res foie mën naa nekk feneen ci cër yi noonu la doomu jàngoro bi mën a nekk ci prostate bu fa nekkee nag loolu la ñuy wax infection léegi feebar boobu ñan la ëpp lu muy dal muy infection boobu ñuy wax ñi mu ëpp ñu muy dal mooy mooy waxambaane mu lépp ñu muy dal infection ñaareelu bi nag mooy feebaru prostate boo xam ne moom prostate bi dafa yokk maanaam ni mu war a toll dafa yokk poids may leeral ne prostate bu normal li muy peese 15 grammes ba 25 grammes fukki grammes ak juróom ba ñaar fukki grammes ak juróom loolu mooy poids normal prostate léegi nag looy gën a jëm mag mën muy gën a yokk bu yokkoo ba àgg fenn fi nag ba rëyaay boo xamee ne sànq dama wax ne nit ki buy tuur ndox mi buy génn ci vessie bi ci paftan bi di génn yoon wu muy jaar yoon boobu dafay jaar ci prostate bi kon prostate boobu bu rëyee day tañ ci yoonu tuur ndox mi di jaar yoon yi bu waroon tël ni rëyaay bi da koy tañ ci ba day wàññeeku kon rëyaay boobu bu amee mën naa wàññi yoon wi gaanuwaay bi di jaar ndax da koy naj loolu mooy indi yenn jafe-jafe yi ñi am yenn saay loolu nag prostate bu yokku la waaye bu yokk kese la def leneen amu ci lu dul yokk maanaam poids bi moo yokk rek amul leneen loolu mooy ñaareelu feebar bi ñetteel bi nag mooy li ñuy wax cancer maanaam cër la boo xam ne cancer mën na ko laal li ñuy wax cancer prostate
te waxtaan wi damay bëgg ñu gën a taxaw ci cancer prostate ndax mooy jàngoro ji nga xame ne moo gën a sonal askan wi waaye moo nu gën a sonal ñun tamit ñun ñuy faj kon dañuy gën a taxaw foofu cancer prostate yeneen yi ci des yépp nag dinañ ci wax ndax yu am la it ci doomu aadama yi. léegi wax naa léegi prostate nu mel ak fu muy nekk ak ni ko yoonu gaanuwaay bi di rombe ba tax bu màggee mu mën a naj yoonu gaanuwaay bi tuur ndox bi ba nga nit ki di am jafe-jafe tuur ndox bala ñoo dugg ci signes yi maanaam naka lay feeñe ci doomu aadama ñu waxtaan ci tuur ndox bu ko defee ñu xam tuur ndox naka la war a mel ba buñ gisee leneen lu wuute ak loolu ñu xam ne lii jaadu wut. xam nga booy wax feebar ne nangam ji bu melee nii baaxut da ngay njëkk a wax ni mu war a mel bu dee bu baax na maanaam tuur ndox jafe-jafe tuur ndox ñu wax ba xam tuur ndox njëkk a wax tuur ndox bu jaar yoon nan la war a mel. alors tuur ndox li muy génn loolu warul des ci biir gis ngeen ñi am insuffisance rénale li ko waral mooy yow miy dem di gaanuwaay ndox moom mu ngay génnee ñoom dañuy am jafe-jafe génne ko ndax gaanuwaay ñaar yi ñoo koy togg muy li ñuy wax rein nag ci biir lay nekk fii lay nekk ci ginnaaw ñaar la ci nit di am normalement waaye ñaar yooyu bis bu ñaar yépp demee ba benn doxatu ci loolu mooy insuffisance rénale nag dafa metti yàlla jox nañu ci ñaar yooyu bu benn bi yàqoo beneen bi day wéy di dox te duñu am benn jafe-jafe xam nga kon yàlla loolu ñuy wax organe noble dafa am cër yoo xamee ne seen solo ci doomu aadama dafa rëy lool yàlla jox ñu ci ñaar bu ko defee bu benn bi yàqoo beneen bi war a mën a wéyal liggéey bi léegi nag bu ñaar yépp yàqoo nag boobaa la ñuy doog a wax insuffisance rénale ndax am na ñoo xamee ne ñaar lañ judduwaale ñaari rein waaye benn rek mooy fonctionner fi mu toll nii donte xamuñu ko day am yenn saa yi nga gis ci benn malade boo xamee ne da ngay découvrir nii nga xam ne moom sax du ko sentir waaye bi ngay def analyse ak rajo yi ci ngay xam ne kon nekkate moom ñaar yi mu yor benn ciy dox te moom jëmm ji xamu ko yenn saa it nit ki judduwaale benn rein nga xam ne malformation la day ñëw waaye benn rek lay am te du ko teree dund loolu mooy organe noble bët yi ñaari lañu yor boo wàññee benn bi di nga gis xëy na gis bi dina wàññeeku waaye di nga gis ak yeneen ak yeneen kon rein yooyu ñooy defar tuur ndox buñ ko defaree dañuy jël ci deret ji jël ci li nga xamee ne baaxul daa war a génn ci biti dañ ko war a tuur loolu la ñuy tibb loolu la ñuy xent dañ koy xent buñ ko xentee bàyyi li baax yaram bi da koy soxla li baaxul ñu jël ko buñ ko jëlee nag dañ koy jaarale ci ay yoon ñaar la ginnaaw ñaari rein la rein wu ne daa am yoonu boppam yoon woowu fa lay jaarale tuur ndox mi mu ñëw ba ci paftan bi mu dajaloo fa bu fa dajaloo du yegsi ci vessie bi rek nga am yëg-yëg tuur ndox dafay ñëw di taaju di ñëw di yokk ba àgg ci benn dayoo wax nañ ne litre soo ko xaajee ñetti yoon ceer bi lu toll noonu bu nekkee ci biir paftan bi rek nit ki dina yëg ni saf na tuur ndox léegi nag bu ko yëgee ci ngay doog a dem mu yabal la nga dem tuur ndox nga sentir na yow mi war ngaa dem ci douche bi gaanuwaay léegi boo ko sentiree da ngay dem loolu la ñuy digal képp ku ñuy déglu kene am tuur ndox kenn du ko téye ndax baaxut day indi ay infection saa yoo sentir ne da ngaa war a gaanuwaay rek da ngay dem nga gaanuwaay loolu mooy yoon waaye yenn saa yi nga sentir ko ci jamono joo xamee ne yow xëy na am na lu la gaar ba mënoo dem ci toilette bi
xëy na da nga nekk ci oto di tukki te yow kese mu nekkoo ci oto bi xëy na munoo wax may leen ma wala yu mel noonu, wala nga nekk foo xamee ne génn fa da mën naa jafe, waaye boo ko yëgee da ngaa war a dem. boo demul nag nga ne naa toog xaar ba ci kanam ndax jàpp naa ne war naa koo mën a muñ. suñu boroom ni mu bindee doomu aadama dafa nekk bindin bu yéeme ñëpp la nag, waaye doomu aadama lañ ci jël ndax moom lañ ñu koy expliquer. mooy boo sentir ne yow war ngaa dem nga ne mën naa xaar ba ci kanam, léegi day yónni benn bataaxal fii ci suuf naq bi, day yónni bataaxal bopp bii nga xam ne moo koy commandé ne ko dañ maa war a sotti jot na. waaye nit ki moom nee na daa war a xaar ba ci kanam ndax nekkagul ci condition yu mu war a tuure ndox mi. cerveau bi danaan ko muñal ko, damay wax ci anam gu simple ngir ñu comprendre. danaan ko amul jafe-jafe nañ ko bàyyi kon mu toog continuer, waaye loolu du tee roño yi togg tuur ndox ñoom seen yoon nekkut ci da ngaa jàppoo yaa ngi ci yoon nekkoo ci yoon, ñoom seen yoon nekkut ci loolu. ñoom dañuy continuer rek di xent gaanuwaay di ko sotti ci paftan bi. kon xam nga bu ne 300 millilitres day yokk léegi, day yokk nag di yokk ba àgg ci benn volume bi. bu fa àggee loolu mooy ñaareelu yëg-yëg ne boobaa day yëglu moom tamit daan ne ah yëglu woon naa waaye kenn wit tuuru, léegi damay yëgluwaat ne àgg naa ci beneen quantité boo xam ne nag war nañ maa mën a tuur léegi. bu fekkee nekkagu ba tey ci condition yu tax nga war a mën ne tuur ndox da nga naan xaar ba ci kanam, donte ni ma ko yëge woon yokku na waaye naa xaar tuuti. bu ko defee cerveau bi danaan ko nee na day xaar, muñal ko nga toogaat. kon yëg-yëg bi yokku na, yow mi toog sax yëg nga ne fii nii yokku na. rein yi ñoom kenn du leen commandé, ñoom seen yoon nekkut ci yow li nga yëgal li nga yëgut, ñoom dañuy continuer seen liggéey. léegi ne day àgg ci benn niveau boo xam ne kii naq bi day wax cerveau bi ne ko mu dem tuuri ndox, maanaam day envoyer message bi mooy da ngay yëg ne da ngaa war a dem ci douche bi tuur ndox. léegi nag boo nee ba tey ji pareegu ma, danaan la boo parewul lépp dama koy tuur. boobaa nag da koy tuur moom, mooy fi ngay jógee sentir ne mënatoo koo tëye nga jóg dem ci douche bii pour tuur ndox balaa nga àgg mu wàcc mu tuur. am na ñu muy dal loolu dañ koy tëye lu yàgg, waaye loolu moo tax jaaduwut. boo ko yëgee te nekk ci condition yi rek demal nga tuur ndox. li ma bëggoon a leeral foofu rek mooy bis boo demee ba sentir ne da ngaa war a gaanuwaay ba nga dem fi ngay gaanuwaaye ñett yi da cee war a am. loolu mooy tuur ndox bu normal. ñett yi bu ci manqué rek tuur ndox mi jaaduwut. bi ci njëkk mooy tuur ndox yaa koy sabablu muy li ñuy wax volontaire, c'est volontaire. yaa koy sabablu, yow yaay sentir ne saf nga tuur ndox nga dem tuuri ko, waaye wuroo toog rek jekk-jekk muy tuuru. soo toogee rek nekk ci sa soxla jekk-jekk gis di yëg ne tuur ndox maa ngi tuurul boppam, gaanuwaay baa ngi wàccal boppam, loolu jaaduwut, loolu jafe-jafe la. ñaareel bi dafa war a yomb, dafa war a li ñuy wax confortable, dafa war a yomb. boo demee ci toilette bi di tuur ndox warul metti, da ngaa war a ñëw rek 10 secondes nga commencé tuur ndox. te lu mu yàgg-yàgg bu fekkente ne ba nga ko yëgee ca bu njëkk ba nga demoon da nga koo yëg rek dem, waroo faa def lu ëpp fanweeri secondes wala 40 secondes nga génnaat. kon dafa war a doon lu yomb. ñetteel bi dafa war a matale, dafa war a nekk lu complète, dafa war a matale. maanaam matale mooy boo tuuree ndox bay noppi da ngay yëg ci sa bopp ne yow gaanuwaay nga tuur nga ndox. da nga ko yëg ne la ma yëgoon laataa may yëg si fii bi ma paree sentir naa ne féex naa. doo sentir ne am na lu des ci biir, doo sentir ne gaanuwaay nga ba noppi waaye dafa mel ne jeexut. loolu jaaduwut. ñett yi benn wuru ci manqué, maanaam yaa koy coobarewul jóg demal sa bopp, waaye moom du tuurul boppam. booy tuur ndox dafa war a matale ndax lépp a war a génn,
booy tuur ndox dafa war a yomb ndax wurta jafe yii benn wuru ci manque ñoom ñooy àndandoo bu ci benn amee rek jafe-jafe am na. léegi nag ñu wax ci ñetti feebar yooyu moo waxoon ma tànn ci benn muy cancer prostate ñu taxaw ci yi ci des dinaa ko wax wala bu ko waxtu yu maye waaye cancer bi moom ñu itteel la muy cancer prostate fi may tàmbalee mooy cancer prostate du dal jigéen góor lay dal ndax jigéen amul prostate loolu yaakaaroon naa ne waxoon nañ ko waaye liñ ci yokkaat mooy cancer prostate du dal gone gu góor ki muy dal mooy ki am lu mat ñeent fukki at jëm kaw ku am ñeent fukki at jëm kaw kon góor su amee ñeent fukki at ak juróom laa bëgg a wax ñeent fukki at ak juróom moom laa bëgg a wax 45 ans kon góor bu amee ñeent fukki at ak juróom jëm kaw na xam ne bokk na ci ñi nga xamee ne cancer prostate mën na leen a dal waaw léegi cancer boobu moom naka la ñuy xamee ne dal nañu li ci yéeme nag mooy cancer nit ki mën na ko am te du am benn signe loolu jafe-jafe la ndax mën nañ koo am te du am lenn luy wane ne am nañ ko looloo waral ñun en tant que urologue dañuy wax ne képp kuy góor te am ñeent fukki at ak juróom war ngaa dem hôpital nga laajte urologue service urologie fi ñuy faje wàllu prostate bu ñu la ko wanee nga dem gis médecin ba chirurgien urologue bi ne ko dama ñëwoon tey ngir saytu sama prostate mu xoolal la bu la waxee ne la baax na après du tax nga dem toog ba faw bu ne laa amul benn jafe-jafe jëlal dat nga date ne waaw tey de amul jafe-jafe xamal ne nag loolu nga def danga ko war a def at mu jot danga war a demaat ci moom mu xoolaat lu muy jariñ dinaa ci dikk bu mu egsee ci traitement bi loolu lan lay jariñ di dem ci moom at mu jot muy xool sa prostate kon fii njëkk a tàmbali mooy cancer prostate mën na la dal te du am benn signe bu muy wane da ngay dox ak moom nii te doo ko yëg waaye nag bu loolu jàllee cancer prostate am na ay manifestation ay signes ay mandarga yooyu mooy yan li ci jiitu mooy jafe-jafe tuur ndox moo tax ñu doon insister sànq ci tuur ndox bu jaar yoon nan la war a mel bokk na ci nu muy feeñee tuur ndox bu jafe mooy yii may bëgg a lim lenn bu ci am rek tuur ndox bu jafe la booy tuur ndox ngay puus pour mu génn waroo puus da nga war a taxaw rek wala nga toog mu génn waaye waroo puus boo demee bay naju ngir tuur ndox loolu jafe-jafe la boo amee ñeent fukki at ak juróom wala lu ko ëpp nga gis lu mel noonu ci yow jàppal ne am nga jafe-jafe prostate am nga problème prostate ñaareel bi mooy ngay tuur ndox muy dagg-daggee nga mu génn taxaw ñëwaat génnaat taxaw loolu jaadu wut dafa war a génnandoo benn yoon wurta dagg bu daggee rek loolu jafe-jafe la bi ci topp mooy dafa war a def benn car waaye warul def ñaar su defee ñaar walla ñett loolu jaaduwul loolu normalul waaw bi ci topp nag mooy bu fekkee da nga nekk ci douche boo xam ne xëy na mënoo toog da ngay taxaw bu dee da ngay taxaw booy tuur ndox dafa war a sànni waaye warul tuur ci say tànk su tuuroo ci say tànk rek loolu jafe-jafe la
kon yi ma fi lim yëpp jafe-jafe tuur ndox la benn boo ci seetlu jàppal ne te nga am ñeent fukki at ak juróom jàppal ne mën naa doon feebaru prostate maa ngi wax mën naa doon ndax noonu lay feeñe dinaa lu tax ma wax loolu ndax nee naa mën nga koo am te doo am benn signe waaye yii ma wax moom benn boo ci gis rek te am ñeent fukki at ak juróom defal sa xel ne mën naa nekk feebaru prostate te mën naa nekk sax cancer prostate loolu mooy jafe-jafe bi ñaareel bi nu muy màndargawu feebaru cancer prostate mooy li ñuy wax tur ndox bu bari di jóg di jógee di jóg di dem di dikkaat loolu du yoon bu dee bëccëg gi sax nga laajte ki ngay laaj mën na laa bañ a tontu bu war ndax activité yi muy def moo tax mën na cee bañ a bàyyi xel lool moo tax ñaare dañuy laaj maladie guddi gi ñaata yoon ngay jóg di tuur ndox ndax boo jógee guddi moom ñëpp tëdd ngay jóg yow di nga xam ne jóg nga lu bari wala jógoo lu bari normalement boo tuuree ndox war ngaa toog ñetti waxtu ba ñeenti waxtu pour mën a amaat yëg-yëgu tuur ndox kon guddi gi nit wuru ci jóg lu ëpp ñaari yoon boo jógee waroo jóg pour tuur ndox bu dee jóg nga benn yoon baax na loolu du feebar bu dee jóg nga ñaari yoon ci guddi gi ngir tuur ndox loolu tamit amul jafe-jafe waaye nag bu matee ñetti yoon jafe-jafe ngoog wurta man ñetti yoon su matee ñetti yoon rek jafe-jafe loolu li koy waral mooy ci njalbeen gi dama wax ne prostate bi fi mu nekk ci suufu paftan bi la nekk te yoon wi ndox mi di jaar da koy romb kon bu yokkoo bu prostate bi yokkoo day wàññi yoonu gaanuwaay bi yoonu tur ndox bi bu ko wàññee du génn na mu war a génne xam nga looloo tax boo demee gaanuwaay ba noppi day desaat ci naq bi day am lu des ci biir ginnaaw roño yi ñoom dañuy wéy di togg tur ndox gaanuwaay bi di ko sottiwaat day gaaw fees moo waral boo toogee rek ay heures yu ndaw quelques minutes day gaaw a fees ndax roño yi ñoo ci yokkaat kon jóg tuur ndox bu bari loolu jafe-jafe la mën naa nekk cancer prostate te day manifesté woo noonu bi ci topp nag mooy tëju li ñuy wax tëju mooy bëgg a tuur ndox mënoo tuur ndox loolu moom urgence lañ koy tudde ñun urgence te boo gisee ku tëju bëgg a tuur ndox mënul tuur ndox nu muy comporté woo nga xam ne urgence a ngoog ndax day doon koo xam ne day am métit bu tara métit bu doy waar bu jéggi dayoo boo xamee ne moom rek moo la koy mën a décrire ñaareel bi mooy du mën a sax toog benn place day def nii ndax dafay metti lenn rek lay gis mooy ku ko dindil ndox mi nekk ci biir vessie bi loolu mooy tëju loolu nag bu amee urgence la li ñuy def pour mu noppaliku dindil ko métit bi pour mu am jàmm mu féex moo ñu defal ko ab raccord mooy sonde urinaire mooy ñi am sonde yor poche dañuy am jafe-jafe tuur ndox surtout bu ñu tëjoo ba mënuñoo génn dara mënul génn loolu it bu la dalee loolu mën naa nekk cancer ndax cancer day feeñoo noonu beneen signe bi ñuy tudd mooy li ñuy wax tuur ndox mu am deret tuur ndox warul am deret su amee deret moo xam ci njalbeen gi la booy doog a tàmbali moo xam ci mujj gi la boo gaanuwaayee ba ca mujj ga moo xam ci njalbeen gi ba ca mujj gi lépp fi nga commencé ba fi nga jeexal lépp daa nekk deret loolu lépp benn jaaduwu ci ndax warul naaj deret waxuma nag mu xonq ndax tuur ndox mën naa xonq am na luy xonqal tuur ndox lu ci mel ne fer mooy naan fer mën ngaa tuur ndox mu xonq am na lekk lu ci mel ne betterave boo ko dee lekk mën nga tuur ndox mu xonq kon loolu daa xonq rek waaye du deret waaye deret bokkul ci tuur ndox rawatina nag mu am ay lumbu deret am ay lumbu am na ñoo xam ne li leen di indi hôpital loolu la tuur ndox mi day am deret ba am ay lumbu deret lumbu yooyu ñooy tëj yoonu gaanuwaay bi ba du génnati du mën a génn day des ci naq bi su ko defee day tëju loolu lu métti métti la waaye signe la ci yi nga xam ne mooy li ñuy wax cancer prostate
bu loolu jàllee nag am na yeneen signe yoo xamante ne si ne rëyaay bi ak tànc gi muy tànc yoonu gaanuwaay moo koy waral mooy ngay tuur ndox muy saf mel ne kaani loolu moom bu amee infection la ngay tuur ndox mu mel ne kaani saf infection la wala am na ñoo xamee ne du ñu tëye gaanuwaay sax déedéet waaye dañoo am infection ba buñ ko yëgee rek jóg di dem bala ñoo àgg mu tuuru waaye tëyewuñ ko ñoom nekkuñu naan dañuy tey ba dañuy xaar ba ci kanam yëg nañ ko rek ñi ngi dem di tuuri ndox bala ñoo àgg mu tuuru ndax duñ ko mën a tëye dinañ ko yëg nag waaye duñ ko mën a tëye loolu infection am na nag yeneen signes yoo xam ne du jotewut ak dara ak mbirum gaanuwaay te cancer prostate mën na ko waral mais cancer prostate day évoluer mën na dem ba jàpp ndigg li yaxu digg ginnaaw gi di metti loolu mën naa nekk moo tax ku am ñeent fukki at ak juróom di jàmbat yaxu digg ginnaaw nee nañ ko mu dem xool urologue ndax mën naa mu nekk cancer prostate bu laal yax yi ak yeneen dinaa ñëw sànq ci complication yi loolu mooy li nga xamee ne mooy ci gàttal signe yi nga xam ne bu ñu ko gisee sunu xel war naa dem ci cancer prostate ñu dox jëm ca ci lu koy faj ak diagnostiqué ko waaye bu ñu ko defut bu fekkente ne dañoo am yii di ko muñaale di ko nëbbu wala ñu koy muñaale wala ñu xamuñu sax lu mu doon ñu jàpp ne du dara te loolu ma taxaw foofu ne dañuy faral di wax naan mag feebar la waaye bu dee ñun moom du ñu bëgg di dégg loolu dañuy bëgg dégg ne mag faaw ñu leen di bàyyi xel ñi nekk ak ñun ñu nekk ak ñoom te bañ a jël lépp dugal ko ci biir mag maanaam am na at yi daa bari dañuy bañ a jël lépp dugal ko ci at yi daa bari ndax at yi bari na dëgg la am na lu ñuy seetlu di ko jàmbat ci moom te loolu ak lu at yi bari mënees na koo faj kon soo ko bàyyee day woyaale métit boobu te pourtant mën nañ koo faj kon mag mu jóge fii dugg ci toilette bi di tuur ndox ci douche bi yàgg fa lool def fa fukki minute lu ko ëpp bu génnee ñu ne mag gi moo tax déedéet niñ bañ a yam ci mag gi moo tax ñaare am na jafe-jafe prostate moo tax mu yàgg fa te bu demee gis urologue bi loolu mën na dañ kon ñuy bàyyi xel loolu complication yi nag mooy bu fekkente ne lii dañ koo bàyyi toppatawuñ ko fajuñu ko consulté wuñu wala dañ koo xamul xëy na yu ci ëpp dañ dul xam dafa am lu mu mën a indi li ñuy wax ay complication bi ci jiitu mooy tuur ndox muy des ci naq bi te du génn na mu war a génnee day indi ay infection yooyu nag doomu jàngoro la mooy doomu jàngoro bu nekk ci biir jaxasoo ak tuur ndox mi mën naa yéeg ba ci roño yi rein yi te su boobaa mën na dem sax ba yàq rein loolu mooy benn ci complication ñaareel bi mooy mën na indi lu ñuy wax ulde hernie tekkiwul nag ne képp ku am hernie rek da nga am prostate déedéet ndax am na gone yi liggéey bu diis ñiy liggéey te duñ mag waaye day liggéey yu diis di yëkkati lu diis ñaareel souvent hernie da leen di yàpp waaye tuur ndox mu jafe li indi hernie bi mooy pousse bi muy pousse di def effort pour tuur ndox loolu mooy tax ulde hernie mooy ulde maanaam benn mbuus bu nekk fii la ci wet yi ci wetu naq bi di génn di gonfler surtout boo sëqatee mu gonfler soo ko tëjee sa loxo bës mu duggaat loolu moom la ñuy wax hernie ñu koy wax ñenn ñu koy wax ulde lenn la mooy foofu dafa doon dëgër waaye ni mu gën a jëm mag muy fragile wala mu yëkkati lu diis di wàññi doole yi côté bi mooy dem ba li ñuy wax yére biir yi butit yi di jaar foofu di yéeg ak a wàccaat di yéeg ak a wàcc bu sëqatee mu génn soo tegee sa loxo mu duggaat loolu bokk na ci complication yi nga xam ne prostate cancer mën na ko indi ñaareel bi mooy insuffisance rénale wax naa ko insuffisance rénale cancer prostate mën na indi insuffisance rénale moo tax koo xam ne da nga am problème prostate nga dem gis urologue mu proposer le traitement amal li ñuy wax confiance nga bàyyi ko li ko waral mooy ñun ci sunu pratique yenn saa yi dañuy gis ay cas yoo xam ne dañ ci am metit naqar ndax dañ ci gis koo xam ne bi muy ñëw
amul woon yenn jafe-jafe yi nga wax ak moom proposer ko traitement ne ko lii de mooy traitement bi ñu la war a defal ci sa tableau bi maanaam sa cas ni mel waaye daanaka bu demee mën nga ko bañ a gisaat day dem ba feebar bi àgg foo xamante ne si ne kenn mënatu ci lu bari mu ñëwaat bu ñëwee fekk ne rein yàqu nañ infection yaa nga fa am na ay yeneen i complications kenn mënatu ko opérer kenn mënatu ci lu bari kon loolu ñu koy éviter di dem teel a dem tey teel a topp paj mi. beneen complication bi nga xamee ne cancer prostate mën na ko indi mooy li ñuy wax paralysie. cancer prostate mën na indi paralysie ndax cancer la boo xamee ne day law. cancer moom boo ko déggee mooy luy law. cancer mooy feebar buy law boo xamee ne mën naa tàmbalee fii waaye mën naa jeexi fii du fi mu tàmbalee fa lay yem. cancer prostate day jàpp prostate suñ ci teelu lu jóg day laal paftan bi wesi bi suñ ci teelu lu jóg day laal yaxu digg ginnaaw gi loolu mooy indi paralysie suñ ci teelu lu jóg day laal res wi day laal roñoo yi day laal xëtër yi day laal sax yuur gi kon faaw ñu ciy teelu jóg balaa àgg foofu kon loolu ci complication yi la bokk ma tax ñu war a dépistage ma insisté waat ci képp ku am 45 ans tey góor war ngaa dem hôpital gis urologue ngir mucc ci loraangey cancer prostate. léegi nag lan moo koy indi lii ñu fi wax yépp lan mooy cause bi foofu moom moo xaw doy waar ndax cancer bi amul lu ñuy wax lii mooy cause amul lenn la am maanaam ay mbir yu bare yu dajee yoo xam ne bu dajee rek mën na koo jur waaye cause ni nga xam ne dañ naan tuberculose ñu ne germe bii la doomu jàngoro bii koy indi nga ne paludisme sibbiru ñu ne la lii de moo koy joxe. cancer moom bu dul canceru jigéen ñi nga xam ne virus moo koy joxe yeneen ni ci des ay facteur de risque lay am waaye du am cause maanaam ñu ne lii moo ko indi li muy am mooy ay mbir yu daje da ci am mbir yoo xam ne kenn mënu ci dara faw day am loolu mooy lan boo guddee fan day am muy at yu bari âge at ñeent fukki at ak juróom boo ko xasee ba am jàppal ne looy gën a jëm kaw di gën a nekk mag mën ngaa am cancer prostate loolu moo xaw doy waar ci feebar bi ndax ñun ñëpp bëgg nañ gudd fan waaye sunu gudd fan gi dafa ànd ak risque cancer prostate ñun góor ñi waaye loolu li may wax ni bu mu tiital kenn warul tiital kenn ndax bu ñëwee ci traitement bi dinañ wax li tax warul tiital kenn waaye nag lu ñuy gën a gudd fan nañ xam ne ñi ngi gën a am risque am cancer prostate. ñaareel bi mooy li ñuy wax donante li tax bu njëkkoon dañ daan wax naan cancer nit ki balaa dem di seeti ndax am na cancer na xaar ba am juróom fukki at waaye dañoo dem ba seetlu ne am na ñoo xamee ne dañ koy am te duñu am juróom fukki at diggante ñeent fukki at ak juróom jàpp juróom fukki at dañoo gis foofu ay nit yu am cancer prostate donte bariwuñ nag waaye gis nañ ko bi ñu defee étude gën a gëstu gën a xóotal dañoo gis ne ñooñu ko am ci âge boobu seeni waajur dañ koo amoon ginnaaw nag loolu am na kon dafa am cancer yu ñu doon héréditaire facteur héréditaire yoo xam dañ koy donn kon képp koo xamee ne ci sa waajur am na ku ci amoon feebaru prostate cancer prostate yow boo amee ñeent fukki at ak juróom moom ñépp a war a dem waaye yow kenn warul la faa jiitu te am nañ ci ay cas am nañ ci ay nit yu am ñeent fukki at ak juróom ñëw novembre bii moo ci weesu moo ci mujj ñëw ngir saytu seen yaram ndax dañoo am cancer wala déet ñu def diagnostic gis ne am nañ cancer heureusement ndax teel nañoo ñëw bu fekkonte ne ñëwuñu def dépistage bi ñuy wax ni kon ñoom dañuy dund rek ba xëy suba am jafe-jafe tuur ndox ñu ñëw ñu découvrir ne cancer la waaye cancer bi sax jot naa sori te faj cancer buy doog a door bokkul ak faj ko bu soree yeneen yi ci des nag mooy li ñuy wax
yeneen facteur hormonaux yoo xam ne ay ferñeent la yu yàlla def ci biir te góor rek ko koy am na jigéen du ko am te ñu koy toggee ci kanam maanaam ci waa yàlla yi li ñuy wax testostérone loolu facteur yi nga xam ne te loolu sax lu am solo la ndax faju cancer faj bi dafay aju ci ferñeent yooyu nga xam ne ñaari waa yàlla yi ñoo koy defar. léegi nag lii bu amee xam nañ facteur de risque waxuñu cause waaye dañoo wax ne yi nga xam ne bu amee mën naa indi cancer âge moo ci jiitu kon dafa mel ne am na kuy laaj ne kon daa mel ne kenn mënu cee mucc xanaa ku gàtt fan waaye kon ku gudd fan xanaa mënoo cee mucc loolu mooy question bi xanaa ah kay waaw loolu mooy réponse bi sax waaye niñ ci mën a muccee mooy lan mooy di teel a dem xool yaram bi li tax foofu laay duggee ci traitement bi bu dee cancer prostate dafa am ñaari façon dafa am cancer boo xamee ne dafa yem rek ci prostate bi jamono jiñ koy xam nga xam ne lawagut man jàppul yax yi digg ginnaaw jàppul res wi jàppul roñoo yi amul problème ci bopp bi jàppul xëtër yi moom daal ci prostate bi la nekk fa la yem laalul sax res wi waaye xam na ne kii daa am cancer te ci prostate bi la yem diagnostiqué ko très tôt maanaam ci njalbeen gi loolu mënees na koo faj ba mu wér ba mel ne nit ki mësul am cancer kon gis ngeen njariñul teel a dem ndax boo teelee dem ñu gis ko danañ la faj ba nga wér ba mel ne mësoo am cancer faj bi moom ñaar la benn mooy opérer dañ koy opérer dindi prostate bi yépp bu ñu dindee yépp dindiwaale feebar bi mu demaale benn yoon opérer boobu jafewul yomb la lu ñuy def la te mettiwul waaw opérer nag ñaare ñu bu ñu ko déggee dañuy xaw a mel ne ku xaw a ragal waaye opérer du dara bu njëkkoon lañ nit ñi xaw na tiit waaye opérer moom du dara maanaam dañ lay opérer moom jàppal ne dañ lay piqûre opérer du dara waaw jamono njëkk yi waaye léegi moom opérer amul jafe-jafe waaw bi donte nag opérer prostate bi fi mu nekk dafa ruqe xëy na opérer bi dina jël temps mën nga taxaw ñeenti waxtu di opérer waaye teewul ñu ngi koy def dañ koy def muy benn faj opérer option boobu la am na fu muy toll nag bu fekkee sorul yenn sore it mën nañ bañ a opérer te teewul ñu faj la ba nga wér mooy li ñuy wax radiothérapie waaw loolu nag jafe-jafe la ci sunu réew mi ndax gis ngeen fan yi coowal radiothérapie Sénégal gépp jamono ji benn mooy dox benn radiothérapie mi ngi mooy bi nekk Touba bi nekkoon Dalal Jàmm daa paan loolu jafe-jafe la bu ko defee malade yépp dañuy riir fu ñu mën a nekk wuti Touba amul pexe ndax beneen bi ñu daan dem Dakar yàqu na paanoon donc foofu tamit ñi nga xam ne ñooy yor di doxal nekk ay kilifa yu réew mi faaw ñu góorgóorlu ci yokk jumtukaay faj yi ndax am na koo xam ne xëy na moom am na cancer way bëgg naa faju ñëpp a bëgg a faju bëgg naa wér waaye bu sañoon ñu defal ko radiothérapie amul faaw ñu defal ko chirurgie waaw waaye nag chirurgie moom jëru ragal ndax du dara loolu mooy bu fekkee cancer bi dafa yem rek ci prostate bi génnul feneen opéré bi ma wax nag mooy dindi léppi prostate bañ faa bàyyi dara li tax may insister foofu mooy lii bu dee cancer la sànq newoon naa prostate mën na yokk te du doon cancer loolu la ñuy wax tumeur bénigne mën naa yokk te du doon cancer te bu yokkoo te du doon cancer it mën naa tañ ci yoonu gaanawaay bi su ko tañcee woon tuur ndox mi du génn nam war a génne su boobaa day indi jafe-jafe tuur ndox muy jafe muy jóg-jógee wala muy tëju su àggee fenn fi nag moom tamit day laaj opérer moom nga xam ne dafa am feebaru prostate bi moo yokk poids bi moo gën a rëy waaye nag du cancer moom âge bi moo tax mu yokk waaye indi na jafe-jafe ci tuur ndox mi su boobaa day laaj opérer waaye opérer boobu bokkul ak opérer bii ndax opérer bi du prostate bi lépp la ñuy opérer waaye dañuy dindi rek li ci yokk maanaam li ci yokk bu dee 25 la woon mu nekk ndax mën na am ñun gis nañ prostate yoo xam ne dem na ba 100 200 300 ba 600 alors que poids normal warul weesu 25 loolu da ngay dindi rek li ci yokk bu ko defee mu mën di tuur ndox normal loolu tamit opéré la kon du jafe-jafe
kon loolu mooy cancer prostate boo xam ne dafa yem rek ci prostate bi te jàllul feneen laalul beneen cër kon manees na koo faj ba mu wér ba mel ne mësta am cancer prostate ci kaw ñu teel koo xam. léegi nag mu des bu fekkente ne cancer bi dafa dem ba jéggi prostate bi ba laal beneen cër bu bokkul ak prostate moo xam paftan bi la laal vessie bi wala rein yi wala ndigg li yaxu digg ginnaaw gi wala yeneen ak yeneen su boobaa moom naka lañ koy def naka la ñuy def bu feebar bi àggee foofu nag moom wax dëgg yàlla amatul lenn lu ko mën a faj ba mu wér booba moom mënatul wér waaye nag duñ ne ko mënatoo wér de demal ñett weer la dese wala ñaari weer déedéet mënatul wér waaye mën naa dund ba mu soob yàlla te bu amee sax lu koy yóbbu du doon cancer prostate leneen lay doon ci kaw nag mu ànd ak ñun ci faj bi ci kaw ñu ànd ci faj bi faj boobu nag moo xaw a doy waar te mooy jafe-jafe moo tax ma ne suñ ci yéexee jóg jafe-jafe la ci askani waaye jafe-jafe la ci ñun ndax su boobaa faj bi dafay cher lool ngir rek feebar bi fi mu nekk nii mu bañ a continuer di law dafay cher trop foofu moom occasion ngeen may ma ñaan leen ko rek jombul ne waxtaan wi mën naa àgg fu kawe te jàpp am naa ci yaakaar mën naa sori lool ba àgg ci kilifa yi gën a kawe ci réew mi kon occasion ngeen may ma ñaan ci turu góor ñëpp ndax fa lañ jëm ñun ay góor ñi bu ñu bëggee gudd fan mën nañoo dal wala mu dal sunu mbokk mu nu jege lool wax leen ne leen ni ñuy def ci programme wér-gu-yaram ci jigéen ñi ak ci xale yi nañ koy yaatal ci mag ñi ndax lu am solo la li tax mooy ñun man li may wax lu may gis la chaque jour bis bu yàlla sàkk da nga koy gis te doo ci mën dara mooy mag ñi feebar mag lay gën a dal ndax nee naa sànq ñeent fukki at ak juróom jëm kaw waaye boo ñëwee urologie consultation ña ngi fay gis ay 65 ans 75 ans 80 ans ajjuma bi jàll rek am nañ fi benn malade bu am téeméeri at ak ñaar toog mag la alors mag ñooñu amuñu doole liggéey mënatuñu liggéey ku ci amul doom bu lay jàppale ci kër gi soo feebaree feebar buy laaj ay moyens doo ko am bu dee ñi nekkoon ci état di liggéey dañuy dem retraite pension retraite bi ñuy am bu ñu ci defee yenn yu ndaw dépenses yi li ciy des du bari kon traitement wu cancer prostate ñu jàppale ci bu baax mag ñi ni ñuy defee jigéen ñi ci canceru ween cancer butitu njurukaay subventionné ko chimiothérapie bi ñu def ko ci mag ñi nga xamee ne dañoo am canceru prostate àgg fu ñuy jëlee yenn garab yi nga xamee ne li ñuy wax hormonothérapie day laaj ay piqûre loolu moom dama ko bëggoon a wax ndax at mu jot dañuy def li ñuy wax novembre bleu novembre mooy ni ñuy octobre rose ni muy amee nga xam ne dañuy def octobre weer bi yépp ñuy wax ci canceru jigéen ñi urologie ni ñun dañoo amul bayra rek waaye dañ koy def novembre bu jotee njalbeen gi ba novembre bi jeex dañuy def sensibilisation ci cancer prostate kon yàgg nañu wax loolu xëy na bayra bi moo des ba tax ñu bari duñ ko yëg duñ ko dégg duñ ko yëg foofu kon dañuy wax autorité ni ñuy jàppalee jigéen ci cancer jigéen ñi ñu gën ko jàppalee góor ñi aussi ci cancer prostate loolu laa bëggoon a wax ci côté boobu tax traitement bi dafa cher boo àggee ci stade boobu nga xam ne cancer bi law na ba jàpp beneen cër bu dul prostate lii moo am faj bi weer wu jot da ngay jël benn piqûre bi nag pharmacie yi ci biti ñoo koy jaay nga jënd ko ñëw ñu defal la ko piqûre boobu dafa cher te weer wu jot war nga koo jël te mi ngi jar lu daanaka ñaar fukki junni weer wu jot loolu benn la te am na beneen garab bu muy àndal boo xamee ne mën naa dem prix bi mën na dem ba entre 35 ba 50 mille xam nga kon déjà wax naa lu mat fanweeri junni bokkul nag yenn saa yi rajo yi ngay def ak yenn analyse yooyu loolu dafa cher te loolu nga bëgg ko def weer wu jot daanaka 200 000
wala 250 000 par mois loolu ñëpp amuñu ko. moo tax il faut que ñu ñaan ñi dimbali programme santé yi ñu boole ci programme cancer prostate pour mu yombal paj bi pour que nit ñu mën a faju bu baax a baax. kon loolu mooy bu àggee ci stade boo xamee ne dafa law ba tasaaroo ci yaram bi ba génn prostate ba laal beneen cër. alors li ñu fi wax nii xam ngeen ne faj bi cher na trop bu àggee fenn fi waaye bu àggee fenn fi lay cher bu fekkee àggagul foofu moom du cher. kon li ñuy waxaat mooy ñu insister ci képp koo xamee ne góor nga te am ñeent fukki at ak juróom walla lu ko ëpp demal hôpital nga gis urologue mu xool sa yaram xool ba xam am nga feebaru prostate cancer waaw walla déet. soo ko amee te mu gis ne cancer bi ñu ngi doo ko door lawagul ba jàpp beneen cër bu dul prostate bi manees na koo faj opéré ko nga wér ba mel ne mësoo koo am loolu ci la insister. jàpp naa ne message bi ñu war a jàpp bu ñu génnee fii mooy bépp góor bu am ñeent fukki at ak juróom war ngaa dem hôpital xool prostate. loolu bu jaree répété ñu répété waat ko bu ñu génnee fii ne képp kuy góor te am ñeent fukki at ak juróom war demal gis ab urologue mu xool yaram bi bax am nga cancer prostate wala boo ko amul at mu jot demal mu xoolaat ko. yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi